gaañi conducteur de moto yi app bi nga xam ne moom la leen nguur gi mayoon di la 13 tey lay doog a jot képp koo xamante ne immatriculé wuloon xam naa ne bu fekkee ne dañ 28 000 yi nga xamante ne moom lañ daan def pour nga mën a immatriculé xam naa bu affaire bi weesoo ku amati moto pour bëgg a immatriculé ñàkkul di nga ci def ay 80 000 francs parce que mutation bi avant yi doon am ñi daan am ay moto di mité wu 80 000 francs la doon mais fi mu toll nii diir ñetti weer yi ñu joxe woon pour mboolem koo xam ne da nga am nekk conducteur de moto te moto bi immatriculé wuloo ko na nga xam ne fi mu toll nii bu tey weesoo boo bëggee immatriculé boo moytu di nga fay ay 80 000 francs léegi nag li am solo mooy xanaa jaadi ñaan ñi nga xam ne ñooy état bi ñu mën a yokkaat ay quelques mois parce que lim bi des ci war a immatriculé bari na lool am na ñoo xam ne aussi déposé woon nañ seen i këyit ci diggante bi affaire bi jotagul génn ñu ngi wax naan après ñooñu naka la ñuy circuler parce que est-ce que bu ñu génnee dajeek ay force de l'ordre bu ñu leen laajee ñu ne déposé woon nañ suñu këyit voilà ndax duñ ci am jafe-jafe gi yooyu waaye daal ci gàttal le 13 bi nga xam ne moom la ñu waxoon ne ci lañ koy dakkal le 13 boobu dakkal nañ ko muy tey kon xam naa ne képp ku bëgg a immatriculé ti am moto boo sàgganut ragal naa di nga fay maanaam prix bi nga xam ne moom la nit ñi daan fay pour immatriculé bu njëkk ay 80 000 francs voilà parce que bi yoon dañ ko ñoom bi ko état bi defee gratuite plaque bi rek ngay fay ak carte grise bi kon xam naa ne conducteur de moto yi moom xam naa ne guddi ñu toll nii su fekkee ne am na ci ñoo xam ne immatriculé wuñu woon yoon kuy dem na nga gànnaayoog lu mu mën bon benn 80 000 francs waaye daal su fekkee ne état bi it mën na ko yokk mu yokk ko ñetti weer yi mu ko defoon su ko mënee yokkaat mu yokkaat ko su ko defee ñi des nga xam ne ni war nañ immatriculé seen moto yi ñooñu tamit ñu mën a profité immatriculé seen moto yi voilà su ko defee moto yi yëpp nekk en règle voilà parce que tamit immatriculation bi aussi am na ci benn mbir moo xam ne bu am solo boo gisee njëlbeen bi amoon na ay levée de bouclier ndaw ñi ñu ngi doon jóg di ñaxtu waaye xam nga aussi nit ñi am na ci tuuti benn seetlu buñ ci def am na ci ay moto yu bari yi nga xamante ne ay nit a nga koy dawal ñu sàcc ko jaay la ko mais yow boo demee foofu dañuy téye moto bi su fekkee ne moto bi ñu la jox bi nga jënd bokk nit a ko sàcc mais soo demee dañuy téye moto bi am ci ñoo xam ne aussi